dem ga wal iyaabi ak dellu ga wal taxda te na mokk al arkaanu ponk ya te mooy cër ya birtiqaabin ci ak fuglu li maalikil arwaaxi ñel aji moom rooya wa riqaabi ak baati jaam yi muy jamxu raqabat mi daa firi ab jaam baatu jaam yenti mbir yi mooy nee na xol bi ci boppam moo féete woo yaar yi xol bi na teewlu julli ga bañ a génn mukk julli ga benn yoon xol bi teewlu julli gi bañ a nekk ci leneen lu may ci julli ga rek loolu mooy benn bi ñaareel mooy xol bi ci boppam ànd ak yëg màggaayu yàlla ak ragal ko kon xol bi moo boole yooyu yaar teewlu julli gi bañ a génn julli gi ba noppi itam nag teewlu waale màggaayu yàlla ak ragal ko ñetteel bi mooy xel mi teewlu julli gi nga xam ne xel mi day xalaat baat yi muy wax tey settantal maanaaya ba tey it moom xel mi muy teewlu jëfi julli gi ba du juum loolu mooy ñetteel bi ñeenteel bi nag mooy cër yi ci boppam mokk te toroxlu rafet te génn ndax ku taxaw ci kanam yàlla mu màgg mi say cër war a dal war a mokk war a toroxlu kon xol bi teewlu julli gi muy benn xol bi ànd ak yëg màggaayu yàlla ak ragal ko muy ñaar ak xel mi ci boppam teewlu julli gi bañ a génn julli gi moom xel mi muy ñett ak nag cër yi mokk te toroxlu muy ñeenteel bi yent yooyu nag day bëgg a wax leen lu ci ne boo ko defee na la ci yàllay defal mu daldi ne waxaytuma ahdarta foofi teewale qalbaka sa xol rufiha kon yëkkateef xanka walis yow alxijaabu kiiraay la watan tafion te da nga jariñoo bi daaka ca loolee tumma shuhudul xaqli topp teewu xel ma yarfaxu dana yëkkati alxitaaba yaraange wa tafhamu te da nga dégg alkitaaba alquran bi xushuuxin qalbi ci ragalu xol ba xudooxu arkaanika toroxluk say ponk mel na nga ne mokkuk say cër daal yajlubu dana ñoddi ak sawaaba yool ba ilayki jëm ci yow yaa muriidu yow ab taalibe ma xayri sawaabin ànd ak ngën ji jub lim njëkk wax te mooy xol bi teewlu julli gi la ne boo ko defee day tax yàlla dindi baaraas ba nga xam ne moo doxal sa digganteeg moom mel ne kon ab ñag amatul sa digganteeg sa boroom nga daal di jariñu ba tey xol bi bu fekkee dafa yëg màggaayu yàlla ragal ko boole ci nga xam noonu mu teewloo julli gi noonu la teewloo màggaayu boroom bi day tax yàlla may jaam bi mu gën a xam alquran gën koo dégg xel mi itam ñu ne woon na teewlu julli gi mu ne xel mi saxoo teewlu julli gi day tax yàlla musal la ci yaraange teeg ëllëg mu ne say cër itam bu fekkee dañoo mokk te toroxlu ngir yàlla day tax yàlla jox la tuyaaba ju amul àpp dolli laa dolli ak jub fa man koo xam ne nag sàlla julli na bila xudóori xalbin ci lu teewu xol fa innahu naka moom laahin aji fola la dal musalla fa jullikaay ba wa man sàlla ku julli bila shuhudi xaqlin ci lu teewu xel fa innahu naka moom saahin aji jamuj la fala tamallan bul yokkat wa man sàlla ku julli bila xushuuhi xalbin ci lu dul ragalu xol fa huwa kon moom muxti un aji tegg la
wa ma ajallate màggalut na war a màggale wa man badat koo xam ne feeñ na salaatu foo julleem nga bila qudoohi arkaanin ci lul mokkuk ay cër toroxlu ay ponk waaye mooy mokkuk ay cër rek faxat jafaa kon becc ngeel na maanaam ñaaw na teggiin wa ma xadat te jubaluñ ñoom cër ya wa kullu man képp koo xam ne nag salla jullee na bitilkal arbaxi ci yooye yent fa innahu naka moom waafin aji matale la dal muttabaxi fa kañ ñu topp day wax nag yent yee boo ko defut la mu lay wàññi mu ne boo dee jullite sa xol nekkul ci julli ga ma nga ca leneen nga xam ne kon teewuloo sa xol ci julli ga kon yàkkuy fo yéene yam daa mel ne kon yaa ngi julli waaye da ngay fo rek mu ne it bu fekkee ne xol bi yaa ngi ciy teewlu julli gi waaye nag xol bi amutug ragal yëgutug màggal ci digganteem ak boroomam loolu teggi aw yoon la ñàkk a jox yàlla àqam la te day wàññi lool tuyaabay ak julleem nga seetlu foofu ne xol be xel mi yépp mën nañoo teewlu julli ga te xol ba du ci am genn ragal du ci yëg gennuk màggal ndax boo ko dee seet booy jàng loo xam ne dalaa yitteel lool mel ne ngay bëgg a def examen xam nga ne booy jàng moom sam xel ak sa xol ak sa lépp da nga ko cee jëme am ci yitte lool ndax rek xam nga xam ne sa yitte jëpp jëm ca loola mooy tax nga jàll ci examen yi nga xam ne moom ngay waajal waaye du tax nag ci sa xol nga yëg ci màggal la ngay jàng mbaa màggal ka taalif loolee ngay jàng mbaa dara waaye lee moom sa yitte la jàpp nga ne moo lay taxa jàll ci lii rek tax sa xel ak sa xol lépp jëm ca moo tax kon xol be xel mi teewlu mbir bokkut ak xol ba nag mbir moomee mu am ca ak yëg akuk màggal akuk ragal xol bi nag kon bu dee ci julli moom daa war a boole teewlu julli gi ak yëg màggu yàlla ak ragal ko moom yàlla mu ne kay julli itam bu fekkee ne am xelam teewluwut julli ga lañ ko waxoon mooy xel mi na nekk di xalaat ak a setantal julli gi ak li muy wax ci bu dee julli mu ne nag bu fekkee xel mi teewluwut loolu kon waaye julli moom na ko wóor ne bu juumul ci zahirit juum na lool ci baatin mu ne kuy julli itam bu fekkee ne ay cëram yaruwuñu kuy julli te ay cëram yaruwut amee ak mokk ak toroxlu na xam ne kon ñàkkee na teggiin boroomam te kon cëram yooyee jubuñu jubaluñu ndax yàlla ni màggee ku taxaw fi kanamam say cër war a mokk te yaru te toroxlu mu ne nag ku jullite sàmmoonteeg yent yi ma wax nga xam ne xol bi ci boppam teewlu na julli ga xol bi ci boppam ma nga doon yëg màggaayu yàlla ak ragal ko xel mi ci boppam ma nga doon teewlu julli gi ak settantal maanaay baat yaag lu aju ci julli ga cër itam mokk nañu toroxlu nañu war a mokke ku def loolu day matale na lañu ko digaloon te it nay séentu yàlla fay ko fay ga gën a mat lu ànd ak ngërëmam waxay suma qaama foofi xam ne taxaw na mukallaf illa salaati jëm ci julli ga illa salaati falyatlub na sàkku al iqaama taxawal julli ga biha
bi haadihil kayfiyati ci wile melo al madkurati wa di wuñ tudd fa ya moom melo woowu mool bi daa def wa ngay jàng fa ya moom melo woowu al mashkuratu mooy melo wañ sant la daa rabbil wara fa buurub mbindeef ya mu ne nag mu kàllaf bu jógee ne daay julli war naa jàpp yent yi mu wax jéem koo matale ndax matale yent yi ci ni mu ko waxee mooy tax yàlla sant jaam ba gërëm ko yatlubu dana sàkku nag haasihi yile la dab ci daa i wuduihi fa tàmbalik njàppam ma wal xaksu safaan ba it lil adaa i ñeel na joox ga su fekkee baat yi noonu la ñu xoolaat ko feneen ba xam mu ne nag ba ngay tàmbalee njàpp ca ngay tàmbalee di teewlu ci sa xol ak sam xel di waajal lee nga xam ne ci nga jëm mooy julli boo teewloo njàpp mi ànd ak teggiin ànd ak teewlu ci xolok xel mën na laa dimbali ci ba nga taxawee bay julli nga amuk teewlu ci xolok xel waaye safaan ba lay indi bu fekkee ba ngay jàpp da nga ca ànd ak càggante rawante ni ngay waxtaani àdduna ak sa xel nekk ci leneen boo jógee bay tàmbalee taxawal julli it loola muy daal di dellu si fa saasay saasa kon nag ba ngay tàmbalee njàpp rek ngay tàmbalee waajal julli gi di teewlu njàpp mi kem sa kàttan ndax boo àggee julli ga mën a matale yent yee ñu waxoon wal yan wi na yéene tawbatan tuub la da tatahuri fa laab ga fii kulli xudwin ci bépp cër min dunubin ci ay bàkkaar yattahur kon mu laab wa kullu man képp koo xam ne lam yuxdir teewalut alqalba xol ba la daa tahaaratin fa ak laab falaa yu saffi du mën a sellal alxalada xol ba ne kon mu kàllaf bu dee laab moo xam day jàpp moo xam day sangu farata cër bu mu toll rek di ko raxas mbaa mu di ko masaa day fas rek yàlla jéggal ko bakkaar bu mas a def ca cër boobee day yéene tuub gu sell fas ci yéene yàlla baal ko bépp bakkaar boo xam ne mas na koo def ci cër boobee loolu bu ko defee su jàppee ba noppi mbaa bu sangoo farata ba noppi day set wecc ci baatin mooy set ci ay bakkaar ni nga xam ne moom la sete ci zahir li mu daanele mooy koo xam ne ba muy laab moo xam jàpp la moo xam sangu farata la xanaa tiim sax ci la war a bokk dafa sàggan ba amutug teewlu ca loolee muy def kon xolam du set maanaam bu laab ga baaxee ci zahir itam na xol ba waroon a sete du ca àgg su boobaa nag bu taxawee di julli itam du mën a matale yent yee ñu waxoon kon daal ni mu ko waxee woon rek bu tolloo ci laab moo xam jàpp la moo xam sangu farata la moo xam tiim la na ànd ko teewlu ca loolee muy def tàmbalee xalaat ci li ko tax di waaj nii muy julli ga su ko defee kon bu waajee ba àggal xolam dana set bu demee ci julli ga itam di jéem a matale yent yee ñu waxoon yàlla mën na ko caa dimbale ba mu matale leen amarana digaloon nanu al cheikhul xadim alayhi yàlla na doole nekk ci moom ridwanullahi gërëmul yàlla albaqi yàlla ki aji des mooy yàlla mi nga xam ne amut fu muy yem alqadimi yàlla ki aji jiitu mu yàlla mi nga xam ne amut fu mu dale woon
bi an narkaha ci nuy julli arbaa rakahaati ñeenti rakka qabla dhuhri ci njëkk tisbaar naqra'u dana nu jàng fil ula ci rakk bu jëkk ba min haa ca ñoom ba'dal fatihati ci gannaaw fatiha ayatal kursi ilal azim wa fi thaniyati ci rakk bu ñaareel ba min haa ca ñoom ba'dal fatihati amana rasulu ila axiri surati ba ci mujj saar wa wa fi thalithati ci rakk bu ñetteel ba min haa ca ñoom ba'dal fatihati shahida allahu ilal hakim wa fi rabihati ci rakk bu ñeenteel ba min haa ca ñoom ba'dal fatihati qul ya ahlal kitab taalaw ila muslimun wa an narkaa ak muy julli baxda zuhri ci gannaaw tisbaar arbaxan ñeent rakka naqra'u dana nu jàng fil ula ci rakk bu jëkk ba min haa ci ñoom ba'dal fatihati saari'u ila maghfiratin min rabbikum ilal muhsinin wa fi thaniyati ci rakk bu ñaareel ba min haa ba'dal fatihati yastabshiruna bi ni'matin min allahi ila azim wa fi thalithati ci rakk bu ñetteel ba min haa ba'dal fatihati inna rabbakumullahu ila min almuhsinin wa fi rabihati ci rakkam ñeenteel ba min haa ci ñoom ba'dal fatihati wadhkur rabbaka ila min alghafilin ba ci min alghafilin mu ne Sëriñ Tuubaa dañoo digaloon bala noo julli tisbaar naafila ñeent rakka te rakk ba ci jëkk gannaaw buñ jàngee fatiha ñu jàng ca ayatul kursi yi ba fa laaya jiyam muy wa huwal aliyul azim ca rakkab ñaareel ba gannaaw buñ jàngee fatiha ñu jàng amana rasulu ba fa saar wa yam muy ñaar nu daldi sëlmal ataaya sëlmal buñ jugaatee ci ñaar yi ci topp ba ci jëkk gannaaw buñ jàngee fatiha ñu jàng shahidallahu ba ci alhakim loolu moom guddut laa ilaha illa huwal azizul hakim lay wax tàmbalee shahidallahu moom guddut ca rakkam ñeenteel ba nag gannaaw fatiha nu jàng ca qul ya ahlal kitab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ba ca muslim moon ja loolu kon mooy ñeent rakk yi nga xam ne ñooy njëkk tisbaar mu digal nu itam buñ jullee tisbaar ba àggal naafilawaat ñeent rakk ba ci jëkk ci ñeent yooyu gannaaw buñ jàngee fatiha nu jàng saari'u ila maghfiratin joojee ba ci almuhsinin mooy wallahu yuhibbul muhsinin bul àgg ci rakkam ñaareel ba gannaaw fatiha nu jàng yastabshiruna bi ni'matin minallahi ba ca baatub azim waaye nag foofu yaari azim dafa nekk ajrun azim ak wallahu du fadlin azim xëy na nag bu fekkoon ne maasoon nañ mbind mi moom danañ xam ci ràññeel ban la ci jublu daldi taaye sëlmal muy ñaar buñ jógaatee ñaar yi ci mujj ràkk bu jëkk ba gannaaw faatee nu jàng inna rabbakumullahu ba ci inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin ràkk ba ci topp di ñeenteel ba moo mujj ci ñaar yi ci mujj kon gannaaw faatiha nu jàng ca wadkur rabbaka fi nafsika ba ca minal ghafilin moom gudd dara lu gàtt la kon loolu mooy ñeent rakk yi nga xam ne moo jiitu tisbaar ak ñeent rakk yi nga xam ne ñooy topp ci gannaaw tisbaar ñu sëñ bi leen digaloon ñu cay jàng
laaya yooyu wa an narkaa ak nuy julli qablal xasri ci njëkk takkusaan arbaan ñeent naqra'u fil ula minha ba'da al fatihati laqad ja'akum rasulun ila axiri suura ba ci mujjug saaroo wa fi thaniyati minha ba'da al fatihati qul ud'u llah aw ud'u rahman ila axiri suurati ba ci mujjug saaroo wa fi thalithati ci rakkam ñetteel ba minha ca ñoom ba'da al fatihati ñu jàng ca suuratal kaafiruun dañ koy def xikaaya ne suuratal kaafiruun ne boo ko doon i'raab moom mu nekk suuratal kaafiriin wa fi raabihati ci rakkam ñeenteel ba minha ca ñoom ba'dal faatihati suuratal ixlaas mu ne sëñ bi dañoo digaloon tam bala noo julli takkusaan naafila ñeent rakka bu jëkk ba gannaaw faatiha nu teg ca laqad jaakum rasulun ba fa mu yem rakkab ñaareel ba gannaaw faatiha nu teg ca qul udxulullaa aw udxul rahmaan moom it ba fa saaroo yem dal taayi sëlmal muy ñaar nu jógaat teg ci ñaar yoo xam ne bu jëkk ba dañ ci jàng gannaaw faatiha xul yaa ayyuhal kaafiruun ba ca topp mi bu ñeenteel ba gannaaw faatiha nu jàng ca lixlaas kon loolu mooy lam digle woon ñu koy jàng ci kuy naafila ñeent rakka njëkk takkusaan ñaar solmal wa an narkaa ak nuy julli baadal maghrib bi ci gannaaw timis rakk xatay ni ñaari rakka naqrawu fil ula minhuma ci ñoom ñaar baadal fatihati suuratal kaafiruun wa fi thaniyati boobu ñaareel ba minhuma baadal fatihati suuratal ixlaas mooy sëñ bi digaloon nu bu nu sëlmalee timis nan naafila ñaari rakk bu jëkk bu gannaaw faatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun rakkab ñaareel gannaaw faatiha qul huwallaahu ahad wa qaala aydan qalbul muriidi xolub ab taalibe kal madari day mel ne doonju suuf wa qalbul mariidi xolub aji fettirlu kal xajari day mel ne aw doj wal xikmatu te xikam kal matari day mel ni ab taw ne sëñ bi nee na woon xam-xam bu am njëriñ ak leer bu ko yàlla wàccee ci asamaan day mel ni ab taw nag nee na bu wàccee ci aw doj mu ne kétt day barasi ko rek jàll du mën a dugg ca biir waaye ab taw bu wàccee ci donju suuf da koy seeyal mu ne nag xolub taalibe day misaaloo ne donju suuf xolub ku fetteerlu misaaloo ne aw doj daa bëgg a wax ne li yàlla wàcce ci xam-xam bu am njëriñ ak leer ab taalibe moo cay jariñu ndax day fekk xolam nooy mel ne donju suuf taw wàcc ca ku fetteerlu ko nag moom du ca jariñu ndax day fekk xolam mel ne aw doj te aw doj bu ca taw wàccee day baras rek jàll